te jigéen ñi itam moom sunu maam Hawa mooy seen patron tabarkalla tabarkalla bu ko yàlla bindul woon sunu maam Adama du xam fu mu jëm ba tax na ñoom itam ñoo nuy wéttali ñoo nuy sagal surtout ñoo nuy sagal te loolu lu am solo la lu am solo la kon nag di leen bàyyi xel lu am solo la dama soow ak sama soxna ma saaga ko mu dem ba ci Babacar Sy ni ko Cheikh dafa ma saaga Babacar Sy woo ma ñëw mu ni ma wax ma saaga bi nga ko saaga wax ma ko seetal loolu wax ma saaga bi parce que su delloo ci xas dootoo fanaan ak moom ci nekk su fekkee delluwul ci xas nag balu ko àq boo ko ruusee balu àq làmbal sa poche lu ci ne nga jox seetal loolu pour wax la ni ñoom wéttal lañu kenn waru leen saaga waaw wéttal lañu kenn waru leen saaga pànk lañu nag ma wax la ko waaw pànk lañu de yàlla xam na ko mais pànk yu baax lañu nag wallaay wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan kenn gënu leen tabarkal wallaay ndeysaan loolu kenn mësu ko gis seetal loolu saaga rekk ñu ni la foog ñu seet saaga bi ndax dafa dellu ci xas walla delluwul ci xas bu delloo ci xas rekk dootuloo fa fanaan bu delluwul ci xas nag nga balu àq boo réyee nga dindi alal joxe loolu rekk mooy li nga xam ni moo ci nekk